réew du Sénégal sàmmal sa kàddu ndaxte jàmm moo gën troisième mandat day jur fitna fii ci réew du Sénégal ñoom Alioune Tine yooyu le kii di Mouhamed Diagne bokk ci donkaasi gi ànd ak président Macky Sall na ñoom Alioune Tine ñi naan ay sapeur pompier lan ñoom dañuy sóob rek seen taxawaay boobi le danoo jàpp ni taxawaay njuuma la ab njublang mbiri njublang gi ñuy tudd fii ci réew du Sénégal jëm ci ministre environnement ak ministre des finances di Abdou Karim Sall jëm ci mbiri secret défense yéeni kaay bi di 24 heures ne waay secret défense gi ñuy wax jalgati la rek ci wàllu yoon Cheikh Tidiane Dièye bu avenir Sénégal bi ñu bëgg ne li ñu bëgg mooy ñu leeral milliards yi bari yooyu takku yi ne woon dañ ko jënde woon ay ngànnaay ci wàllu environnement ngir mën a sàmm àll bi ñu ne nañ ci indi ab enquête Abdoul Mbaye ne lii ab scandale dëgg la beneenuk scandale kii di Abdou Karim Sall dëggal ni contrat boobile ngir ay équipement jëm ci wàllu kaaraange ay daamar ci wàllu intervention matériel technique logistique ak li jëm ci wàllu transmission ak communication Abdou Karim Sall ne lu bari def nañ ko ci xeexum terrorisme ak dagg gi ñuy dagg garab yi ci àll bi moo tax nguur gi ña ngay ragg seen bopp ngir bëgg a set ci yéenekaay bi di Grand Place ci mbiri contrat fourniture d'armement yooyu le di ngànnaa yooyu le yi ne jënd nañ ay vélo ay bus ay ambulance ci boobule matériel secret de défense gouvernement bi di lay ci yéenekaay bi di Libération tekki liñ naan ab trafiquant nigérien da cee bokk loolu du dëgg de loolu amul mu mel nga nguur gi ña ngay layal mbir ma maanaam daal bëgg ci këccat seen bopp waaye nag ku leen tàgg tawte ndaxte beneen rapport génn na yéenekaay bi di Source A ne rapport Cour des comptes jëm ci agence pour la promotion et le développement de l'artisanat di ADMPE ak ANACIM ay mbiri njublang dëgg la délinquance XXL te gars yi ñoo jubadi yéenekaay bi di Source A ne du ma yem foofu yeneen ko bàkkaar yoo xam ne ONAS def na ko ci entretien wu réseau d'assainissement Cour des comptes génnee na ko ci njublang gi gars yi Macky Sall yi nekkee Cour des comptes bàyyiwul dara ba dara jeex ci njublang yooyu le yeneen ko njublang jëm ci mbiri trafic passeport diplomatique ci diggante présidence de la république ministre affaires étrangères ñan ca doon tudd ñoom ñëpp ñi ngi ci kanamu yoon ci àjjuma ji yi ñu weesu yéenekaay bi di Libération ne la ca ne yëpp maa leen koy wax jàkkaarloo ba gars yi jàkkaarloo ca dig di division des investigations criminelles jëm ca mbiri passeport yooyu le di ay passeport diplomatique yi ay gendarme dugal seen loxo ki ci mel ne Limamoulaye Seck adjudant chef Mamadou Lamine Ba nekk ca présidence de la république Badara Sambou doon adjudant chef ne kii di Cheikh Ba ak Limamoulaye Seck ñoom ñoo nekkoon boppuk mbir ma ndaxte lépp ñoom ñoo ko sooke gendarme Assane Dione sa ministre affaires étrangères na loxoom laal na ca xaalis ba ci dossier wu Limamoulaye Seck mi jël xar kanamu am magistrat bi di Pape Oumar Sakho ngir mën a def njublang yooyu le xaalis boobu le ñu doon trafiqué ay passeport diplomatique ci diggante présidence de la république ak ministre affaires étrangères na nga ko doon jaarale ci transfert d'argent yi ñuy yónnee ak di nangoo xaalis fii ci réew di Sénégal moo tax nag réew mi di bëgg a dee ndaxte juróom-ñaar téeméeri milliards yin bëgg a def ngir subventionné ko lii di courant bi dimbalee ko askan wi waa FMI na nguurug Sénégal subvention boobu le muy def ci Walf Quotidien na ko dakkal te ñoom ànduñu ci benn yoon ndaxte nguurug Sénégal mënul dëkkee di leb ay alal ju bari teg ci di maye lépp di maye nguurug Sénégal nekkoo ko fi loolu la FMI bëgg mu dakk jëm ci wàllu énergie di courant bi fii ci réew di Sénégal ñu ne la mu cay dugal di juróom-ñaar téeméeri milliards loolu ëpp na lépp di maye amul fenn est-ce que dina may dara Papa Sow moom koog lee di Siteu yéenekaay bi di sunu lamb ne fukki at ak benn ginnaaw ba nees daane kii di Papa Sow est-ce que Siteu dina jaar ci tànk yi kii di nees